ci mujjug njaareem sëriñ Bachir mi ngi nuy nettali ni dafa am kenn ci mbokk yi koo xam ne dafa am jafe-jafe bu dox digganteem ak tubaab bi waaye mbokk yëpp takkatoo ne nañ jàppale suñ mbokk ba tubaab bi amuk jaaxle ngir xam ne dañ koo tooñ te mbokk yëpp takkatoo nañ jàppale kee ba mel ne ñoo nekk ci dëgg waaye tubaab bi ci jikko yi mu xamoon ci Serigne Touba ci ak dëggu da leen ni jëmmi Serigne Touba moom bu seeree ànd ak yéen ci ni seen mbokk mi moo nekk ci dëgg bu boobaa danaa nangoo xam ni moo nekk ci dëgg ma bàyyi li ma jàppoon waaye ba ñu demee ci Serigne Touba bañ ko waxee ne ko kat tubaab yi boo ci jàppul danañ ko bundu xataal ndax tuumaal nañ ko nangam ak nangam sëriñ bi dañu leen du ma seere lu ma xamut du ma seere lu ma xamut la leen wax bi mu ne du seere lu mu xamut ñu lijjanti ko ba mbokk ma tooñ waaye bañ demee ba ca gouverneur bu mag ba ca Ndakaaru da leen ni mbokk mii dafa jege Serigne Touba ci ak mbokk te Serigne Touba gouvernement France jaar nañoo ak moom foo xam ne ruseti nañoo yëkkati si diitug jaam te kii jege na ko jege goo xam ne saa bu ñu demee ba def ko dara dana mel ni moom lañ ko def te ruseti nañoo def lépp dara lu koy naqari ndax fi ñu jaar ak moom fépp dem nañ ba am lu nu leer ci ni wax dëgg ñoo ko tooñ waaye moom defut lu dul noona waxu ko léegi loolu kon ak dëgg moo yóbbu Serigne Touba ci nooni boppam sax danañ nangoo ñëw bàyyi ab àtte ci loxoom mu mel ni loolu it ab dërs la bu ñu war a jànge ci moom jëmmi Serigne Bachir ci boppam di nettali moom itam ay taalibeem da ci am ñu jote ak ñeneen ba yoon am ci aw yoon nee na biñ ko woo mu war a wuy ji dafa dem ci Serigne Touba wax ko waaye Serigne bi ne ko li ma lay dénk mooy boo demee fexeel ba lu dul dëgg bu ko wax nee na ba ma demee jafandu ci baat boobu ma waxoon lañ ma laaj te xawma ko ma ne leen xawma ko loola indi na ak yombal lool ca jafe-jafe yooyu waroon a am kon Serigne Touba ci occasion weeru koor wi danañ ci indi dara ci ay njàngale ci yu mel noonu muy dëggu googu ak jikko yu rafet ak bañum rus ak bañ a gàcceel nit ak neex a àndal yooyu yëpp nii dañ ciy occasion ngir jàngale ko ci ay jikkoom ngir nit ñi war koo mën a jariñoo kon ñu daaneele xasida gi nga xam ni sëriñ bi daf koo def tënke ko fi chahri ramadana aama al sasin mu wax ni suñu boroom tabaraka wa taala dafa bégal ñi siyaare si kii woy xasida gi bégal googu mu leen bégal nag ci la woye xasida gi ngir jot li leen bégte moom yi bashara allahu tabaraka wa taala zuwaara naadimi hadihi alqasida wa gayrahum min almuminina walmuminati maan fi chahri ramadana hama alsasin muy ci weeru koor atum 1331 ci gàddaay gi ci la defee woon xasida gi wax ne sunu borom bégal na ñi ñëw di ziyaare si ki woy xasida gi ci weeru koor mbégte ma mu Sëriñ Tuubaa jottali leen ko mi ngi tàmbali xasida gi ci faaza alladina haafadu ala siyaam chahrin bihi ughliqa baabun lil iyaam mu ni ñi nga xam ni wattu nañu di woor weeru koor texe nañu ndax weer la woo xam ni dañ ciy tëj bépp buntu ayib bépp buntu bu war a mën a indil nit ki ayib dañ koy tëj ci weer woowu kon ak texe ñeel na ñi nga xam ni wattu nañu weer woowu ci woor ko daal cay teg ni yaraw na afdala futurin fi l xubur danañ gis ngën ji ndogu buñ duggee ci seeni bàmmeel wa fil qiyaamati ak buñ demee ba ca bisu taxawaay ba danañ fa gis ngën ji ndogu minal muxnil kabir lu bàyyi ko ci yàlla mi aji woomal yàlla mi aji rëy teg ca ni shahida xaaliqul wara lissaa'imin fi ramadana bi ridaahu lqaa'imin wax na ne suñu borom day seereel na ñi woor weeru koor di taxaw guddi yi seereel na leen ngërëmam nga xam ni kon fonk bëccëg yi di ko woor te guddi yi loo ci mën nga taxaw ko ginnaaw sunu borom seeral na ñi koy def ngërëmam te ngërëmul yàlla mooy li gën a rëy ci lu ab jullit war a sàkku ndax wa ridwaanu min allahi akbar la alquran wax mu saxal ne mbooleem ñi nga xam danañ woor weer wi di taxaw guddi yi sunu borom seeral na leen ngërëmam kon loolu ba tey wenn bayit la woo xam ne war nañ ca jàngee ak góorgóorlu ci biir weeru koor ndax ngërëmul yàlla loolu yi yàlla saxal ni ñoo ñi la ko fa bàyyil mu boole nu ca yàlla na nu ci yàlla defal kàttan ci barke Cheikh Khadim
mu tekki ni xibaatuhum inda al ilahi waafira naalul muna fi darajaat al axira mu wax ni seeni may di lu rëy lay doon lu baree bari lay doon fa yàlla danañ am seeni mébét yiñ mébétoon ci àdduna yëpp it ànd ak daraja alaxira rudda li xayrihim xasaabu naari mboolem ñoom ñooñu di góorgóorlu di woor weeru koor wi sunu boroom dana leen sorilal mbugarum sawara te duñ ko jëndee ab dërëm baa ñu koy jëndee ab dinar rafaahum bi ramadan rafiu yàlla mi aji yëkkatee moo yëkkati jullit yi woor weeru koor ci weeru koor nafaahum bi salawaati nafiu dana leen jariñ julli ya ñuy julli ci biir woori koor wi it sunu boroom dana leen ca jariñ li gën a màgg madda lahum munan nufuusil baaqi mu ne yàlla mi aji des dana leen jox lépp lu ay bakkan daan mébét zul aradina sabin wa tibaax yi te yàlla moomu di aji des mooy borom juróom-ñaari suuf yi mooy borom juróom-ñaari asmaan yi diyaafatul baaqi la dal jinaani tamxo ana assawmi bimtinaani mu ni ganale ga sunu boroom di ganale ay jaamam ca aljanna di dana far coonab koor ba nit daan woor ajru alladi maa indahu laa yanfadu munu yoolub yàlla mi nga xam ni la ne fa moom du jax mukk ajrun kabirun yool bu réy réy la boo xam ni maataraahu nafadu ak jeex du ko gaar nafau siyaami shahri fi daarayni yakfiikumul aarayni wa naarayni mu ne njariñul woor weeru koor ci àdduna ak alaxira dana leen fegal ñaari gàcce yi muy gàcce gi àdduna ak alaxira dana leen fegal it ñaari sawara yi muy sawara àdduna ak alaxira teg ca ne abadtumullah alkarima al akrama bi xayri shahrin xad yaqudul karama jaamu ngeen yàlla mi nga xam ne ku tedd la mooy ki gën a tedd jaamu ngeen ko ci ngeen ji weer woo xam ne dana leen wommatal teraaga ilaa siwaakum tantahi niiraan kon na ngeen gëm na ngeen am yaqiin ci ne sawara moom feneen lay jëm fudul ci yéen ñi nga xam ne jafanu ngeen ci di weer ker yowmal qiyaamati kadal xusraan naka noonu pertement yi kuy perte yaay perte waaye yéen ñi saxaloon weeru koor te sellal ko yéen perte moom mucc ngeen ci malaktumun nufuusa fin nahaari yàlla dimbale na leen ba moom ngeen seeni bakkan ci bëccëg yi waaye nag yan xooli xayrikum daw intihaari ñi nga xam ne dañoo jóg ngir gëdd ku teguwutoon ci aw yoon de feneen lay jublu fu dul ci yéen ñi nga xam ne saxaloon ngeen woor weeru koor abwaabu jannati naim futtihat lissaaimina wax na ne bunti jannatu naim ubbil nañu ko ñi doon woor wal jamiun fatahat mboolem bunti àjjana yi ubbiku nañ ñeer ñooñi lakum ladal futuri wal liqaa'i yaa qawmi forhataani bittiqaa'i yéen sama nit am ngeen ñaari mbégte mel ni bu ngeen di dog da ngeen dajeeg moom mel ni mbégte ma ca des nag bu ngeen demee ba dajeeg seen borom da ngeen dajeeg moom waaye sa taalamuuna anna rabbakum karim da ngeen xam nag ne seen borom di ku tedd la wa anna indahu ujuran la tarim da ngeen xamit ne am na yool yu dul jax mukk ay pay yoo xam du jax mukk shakartumullaha ala shahri siyaam sant ngeen seen borom ci woor weeru koor sa tadxuluuna jannatan duna iyaam da ngeen dugg aljanna ci lu dul benn ayib kon xasida gi Sëriñ Tuubaa daf ko bégalee ñi ko daan ziyaare si ci weeru koor ak ñi ko siyaare si wut sax ci jullit yi góor yi ak yu jigéen yi ñëpp mu boole leen bégal leen ci mbégte yooyu nga xam ne sunu borom dig na ko képp ku fonk weeru koor farlu ci di ko woor ma daanele ko waxtaan wi ngir bëgg ñu def ko mu di sunu yóbbal ci jafandu ci weer wi te fonk ko te warmaal ko te réyal ko su ni sëñ Bay Jaxate waxee nag ku muñul doo ko man kooree njariñ moo di aw yiw waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm yàlla gëm yonen ba seenu ca pay yal na yàlla boole ci ñi ko gëm gu dëggu yal na yàlla boole ci ñi gëm yonente bi ngëm gu dëggu yal na yàlla boole ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi nangu seen taalibe wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu